duñ ko mën wante bu ko defee ñu nekk ci rek di ci def ndànk-ndànk di ci góorgóorlu ndànk-ndànk ba mu jag waaw bu ko defee gars yi daal ñu ngi leen di ziaraat bu baax a baax a baax di leen sant bu baax a baax a baax gis nañ seen taxawaay bu ko defee mbiri waañ rek yooyu gars yi ñu ngi ci bu baax waaw tubarkal mu mel ni ki yaakaar naa ko la wax xam ne bi nga tàbb si Xidmatul Xadim yàggut loolu waaye sa positif ak sa pas ak ñi nga àndal moo tax ñu dem bay ràññee jàpp ni yow kat ci jëwriñ ñi nga bokkoo loolu noonu lan moo la ko may ba tey ji nga yegg fi nga yegg ci sëriñ bi waaw daanaka sëñ bi ñun bu ko defee sax daanaka ay kii lañ rek yoo xam ne topp ci ginnaaw gars yi duñ ci dara waaw bu ko defee ñun daal dañoo kii rek topp ci ginnaaw gars yi moom Baye Ndeye mi nekk sama wet moom it jàmbaara loolu ci mbiri waaw bu ko defee moom chaque jour da ci yàq kii yam di ci yàq temps di ci nekk di ci kii te mën na ko cee bañ a fekk bu ko defee ñun daal ay kii lañ rek ay ndongoy topp seen ginnaaw rek ñoo ngi tuub bu baax a baax a baax nag daanaka mbiri moom mooy loolu tubarkalla mu mel ni ki am ndongo yaakaar naa saa su nekk rek mooy tuub mu mel ni ki seen pas-pas ak seen bëggu sëriñ bi ak wàcc gi nga xam ne moo tax ñu wàcc suñu bopp moo tax saa su nekk du nangoo nekk ca kanam waaye dañuy topp ci ginnaaw mbokki taalibe bi ànd ak ñoom liggéey bi comme ni ma ko cité tamit am na yeneen mbokki taalibe bi yoo xam ne bokk na ak ñoom mu mel ni ki ñoom tamit organisé na mbir mu nekk lu jaar yoon ndax xëy na xam nañ leen yàgg nañ fee teew def ak ñoom ay interview ñu taxaw kenn koo xam ne moo ñu féetee suñu côté càmmoñ mu nekk soxna Ndeye Khady ñuy fàttali ni moom moo nekk jëwriñu soxna yi ci fi nga xam ne moo nekk Xidmatul Xadim bu Touba Xandan tey ji ñu amal seen journée xasida soxna si gannaaw ba la nuyoo bu baax a baax de ziara mu mel ni ki yow yaa jiite soxna yi ànd ko ak góor yàlla yi gannaaw ba nga ko ànd ak jëwriñ yi ku nekk xam na ne soxna jiitu ko jafe na lool rawat na koo xam ne da ngaa maase ak moom tey ji kàddu yi nga xam ne yéen a koy dégg ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi ndaka la demee ak tamit nag ngeen koy déggoo ba liggéey bi nekk mucc la ayib bismillahi mina seytaani rajim inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina seytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp tey tubalaat ñëpp nag tey baal ak ñëpp tey baal ak ñëpp te di gërëm waa Xidma TV bu baax a baax ndax sax année wax dëgg fa yàlla ñu ngi taxaw di ànd ak ñun ci liggéey bi kon Ablaye Gueye ni nga ko waxee rek waaw ñun moom ñu ngi nii rek nekk ay ndaw nekk ay tuut tànk te si ne liggéey sëñ bi rek doore ko ci suñuy 100 francs rek comme nañ ko waxee woon rek di liggéey sëriñ bi waaw. tubarkalla mu nekk lu am solo mu mel ni ki am na ay laxasaay yoo xam ne préparé ngeen ko ci ginnaaw ñu gis ngeen tàpp ci Xidmatul Xadim te Xidmatul Xadim mooy liggéey Sëriñ Tuubaa tey ji naka ngeen méngoo ci xalaat boobu noonu ba Xidmatul Xadim génn wala ngeen tàpp ko seen déguisement yi nga xam ne fu leen gis rek dañu xam ne yéen yéen ndaw yi nga xam ne yéen liggéey Sëriñ Tuubaa ci Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul loolu moom dafa yàgg a nekk suñu yitte pour ñu am déguisement boo xam ne ci tàpp Xidmat fondation Xidmat ci ginnaaw dafa yàgg bokk ci li nga xamante yitteel nañu mais xam naa ren la ko yàlla dogal te amul benn problème wax dëgg fa yàlla ndax ñi ma jiitalee ñu ma déggal lan ñu ma wóolu lan tamit ñu ma doyloo lan ndax ba ma leen waxee loolu teguñu ci baat dañ ma ne jëwriñ Ndeye Khady loo def noonu la looy bëgg a def noonu la loo def fekk si nan la ci kon maa ngi leen di sant ñoom ñëpp ñoom tamit bu baax a baax a baax ci doyloo gi ak wóolu gi macha allah. tubarkal mu mel ni ki ci biir fekk nañ la ay laax ngeen préparé ko ndax préparé ngeen yeneen xewlu yoo xam ne bokkul ak laax yi. waaw incha allah ndax bi ñu préparé laax yi ba pare bu préparé na wàllum bernde mi moom suñ ko waxee mooy añ yeeg yooyu te suñu añee pare dina naan ay jus dafa naan ay jus yoo xamante ne wax dëgg fa yàlla macha allah daal ñun moom daal kontaan nañ daal yal na yàlla gën a jàppale sëñ bi rek waaw. tubarkalla comme ñoo ñi nga xam ne ñoo nekk ndaw yi Xidmatul Xadim fi nga xam ne moo nekk Touba Xandan ñu doon amal seen bisu xasida tey ji yemoo ak dimanche 31 décembre atum 2023 mu mel ni ki nii rek lañ koy amale saa su nekk ci at bu jot fi nga xam ne moo nekk Xidma TV ànd ci ak sëñ Maxtaar Xidma wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu